18 safar màggal gu mag bismillaahi fii niin ak daala yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi néew bu baax a baax di siyaare ci turu sëriñ bi Cheikh Ibrahima Fall Dieng di sunub sang di cheikhu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. ngeen ñëw ci barab bi di Ndar Fall, barab bi nga xam ne moom mooy diwaan bi nga xam ni fii la ñu waaf di xaar ndigal, fii la ñuy liggéeyal sëriñ bi. di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi, ci màggal gi nga xam ne ñu ngi ci di ñaan sunu borom defal ñu si ay ndam yu kawe te yàggal fi Cheikh Ibrahima Fall Dieng mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, yàggal fi mbooleem kilifa, yàggal fi mbokk taalibe it bu baax a baax ñu yàgg a jekku ndigalu sëriñ bi te di ko jëfe. di santaat bu baax a baax ci seen teewaay, ndax dikk bi nga xam ne dikk ngeen ko fi ci kër gi muy kërub Cheikh Ibrahima Fall Dieng nga xam ni moom cheikhu sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar la, ndax sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar moo ko def nii mu mel, mu liggéeyal ko ba amee ngërëmam, ndax di jàmbaar boo xam ni maanaam nekkoo fi lu dul di tarbiya ay ndongo, di leen dimbali ci seenu yoon ci yàlla. ndax Sëriñ Tuubaa bi muy woote yoon bi dafa woote ñi nga xam ne ñoom ñoo nam ma dem ci seen borom, te moom mi mu doon ci seex yooyu nga xam ni ay sampuy Sëriñ Tuubaa lañ, ngir dimbali ndongo yi nga xam ni am nañ pas-pasu yegg ci seenu borom. ndax itte gi nga xam ni moom lañ ñu jox, moom la ñu xolloo, moom mooy àjjana moom dëgg la sunu borom moo ko sàkk, te it safara it sunu borom moo ko sàkk, waaye loolu yëpp nekkul suñu yitte. ñun suñu yitte rek moom mooy jëmmi yàlla sunu borom ji nga xam ni liggéey boobu noonu ci la ñu ne, ci la ñu nampatal ci njàngum xasida, ci sikkar turu yàlla, waaye ci sellal sunu jëmm, sellal sunu kàddu, sellal sunu dox ci liggéeyal sëriñ bi. fii ñu nekkit moom ñëpp xam nañ ni niñ fi nekkee moom mooy bépp ndigal yoo xam ne rek sëriñ bi santaane na ko fii lañ fi ne, fii lañ koy waxtaanee, fii it lañ koy jëfee, ànd kook sëriñ bi, ànd ko moom ci bépp fànn. waaye ci Parcelles it comme niñ ko xamee rek ne xam ni fa la daara ji nekk sowu ci Parcelles Assainies, foofu it liggéey bañ fa nekkee moom mooy ci jàppale ndongo yi, ci yar leen ci itte yi nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. waaye fii dafay këru Baye Fall, te këru Baye Fall moom buñ ko waxee rek xam nañ la ca aju yëpp. kon loolee lépp it maanaam sëriñ bi mi ngi ciy nàmpatal, ñu ngi ciy gën a góorgóorlu baax a baax. li ñuy def rek moom mooy di ko gën a ñaal mu yàgg fi, mu gën fee yàgg loolu ci ànd ak wér, te xam nañ ni yàggam fii moom mooy sunu njëriñ. waaw ndax lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa digle na ko rek ci ab sang ni mu war a doxee taalibeem moom mi ngi ci. te wax na li may wax ndongo nee ñun rek ñun ñoo ci des, waaye la ko war lépp si ñun mi ngi ci. kon gën a góorgóorluwaat rek, gën a laxasa waaye gën koo jàpp, te xam ni nii ñu ànd ak moom ni buñ ko bawul dinañu teg ci loxoy borom Tuubaa, teg ñu loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall. kon dañuy gën a santaat baax a baax tey tub bu wér ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci kanamam, di ko jéggalu baax, di ko jéggalu mbokk taalibe yëpp, te ñu ko ñaal mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér barki maam Cheikh Ibrahima. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin xaatimi nabiyina wa imaamil muttaqina wa shuhadaai wa saalihin. ñoo ngi sant yàlla sunu borom bu wér ndax danoo moom sàkkunu te bokkunoo kenn, ñu war koo jaamu nag it te bañ koo jaawale kenn. waaye day kilifa goo xam ne kenn mënul ni bërit rek dégg daal di àgg ci moom, dafa am foo war a jaar. ñun fi mu ñu jaarale mooy maam Cheikh Ibra Fall Serigne Touba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. yoon woowu nag képp ku ca aw àgg rek dégg nga maam mooy doon añ ba, àgg rek mooy doon añ ba. kon ñuy sant bu baax a baax ci loolu yi nga xam ne mbaaxu sunu borom la. moom mi doon wax léegi ci jëwriñ yi la bokk,
ñoom ñii kenn ku ci nekk mën na ngaa wax lu mel noonu yi wala nga wax beneen fànn waaye li am solo mooy ci sunu biir wax nañ ci yëg yàlla sunu boroom sëriñ bi ci loolu rekk la nekkoon ñi mu àndaloon ñëppit ci loolu rekk la leen narga noonu mag ñi nga xam ne mag ñakat ci ñun ñii la ñuy doon mag waaye fi sëñ Bàmba moom ñooñu booba bu ci amee ñuy màggit nanguwun ko waaw waaye nag ñun mag ñi la ñuy mën a wax ndax ñoo àndoon ak sëriñ bi daan toogandoog moom di muy wax ñu di ko dégg ñu koy xool di ko gis ñooñu ñëpp sëriñ bi daf leen a dégg nga maam narganoon ci yàlla sunu boroom ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ci ëpp doole mooy boole jullit ñëpp ñu doon benn xoolul tariqa benn bu mu mënti doon ndax indiwul tariqa waaw mag mu baax nee na sëriñ bi mu dikkee dafa fekk daal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu sol ko mu yem ci moom képp rek loolu mooy lim fi indi woon rek la indiwaat yeesalaat ko ba mu yees kon war nañ ci góorgóorlu ñun tamit bu baax a baax ëtt bi nga xam ne nag ca la ñu nekk nag mooy ëtt maam Cheikh Ibra Fall waaye ci biir ëtt boobu nag danoo nekk Ndar Fall kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar nag kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ndax barab bii ñu nekk moo ma ne woon fàgg ko ndax damaa dëkk yow fii dëkk yow fu nu jëm te dëkk yow neex ma lool ma ne ko Fall bis naka tey fii laay def sama kër màggal xam naa ne am nga fi lu sax lu gën a yaatu waaye nag ma ne ko fii laa koy def bis naka tey booba ba léegi nag fii la ñuy màggale ak dongo yi sama baay nee na ma sa diggante kaw dara doxu fi kon booy waajal dégg nga maam naka takk sa ndigg te waajal bu wér kon loolu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax muy jàmbaar joo xam ne wuutu na sëñ Abdoulaye Fall Ndar ba pare doon ko moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall nekk fi ñeen fukki at ak ñaar baa ñeent yoo xam ne moo fi nekkal sëñ Abdoulaye Fall Ndar mag ñu baax ñëpp ne ko dan bàyyim yooyu yii di njabootu sëñ Bàmba gi kenn ku ci ne gërëm nga ko bàyyim yii di njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi kenn ku ne gërëm nga ko kon kooku ku mu gërëm am nga ngërëm yooyu yëpp gërëm nanu nag waaw ngërëm moom buñ la ko defee doo puukare woo nag waaye nag xoolal danga ko fam nag takk ko ci seen digg lii nag mu doon laxasaay koo xam ne xoolal ku la siin xam ne yow mii yaa ngi ak laxasaay ngërëm loolu ay laxasaay lañu ko def xalifaam bu tedd bi fii nekk fi di sëriñ Cheikh Bintou Fall keroog daf maa wax ne ma man de lii rek la ñëpp yi wër su ma leeroon na am naa lii la sëriñ bi wax damay daay tëdd jaaxaan ndax Cheikh Ibra Dieng mën na ko faal mu ne ma am nga ngërëmal Cheikh Ibra Fall loolu kenn da ko mën a liggéey Cheikh Ibra Dieng mën na ko faal mu ne ma am nga ngërëmal sëñ Ablaye Fall Ndar ak sa maam Babacar Dieng ak sa baay Bamba Dieng bu ñeenti ngërëm yooyu weesoo man Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar gërëm naa la sant naa la yàlla na sa fan gudd waaye moom day foofee mu nekk yàlla na yàlla yokk leeram yàlla na yàlla gën a taas ci barkeem yàlla na yàlla yokk yërmandeem moom nag daf daan wax ne maag sëñ Ablaye Fall Ndar kat ñoo bokk sëriñ mooy sëñ Bamba da ko doon liggéeyal ba dem jox ma yëg nga yëf yi ma yor ko di ko liggéeyal moo tax fu nu ma sa màggale ba ca suba sa baa gannaaw suba ga lu mu dajale dégg nga maam ciy koppar millions yu bari lay doon daana ko jël boole ko dégg nga maam dong yu bari macha allah ma ëmb ko ci sama kaale gii ñu wuti dégg nga maam xalifam sëñ Bamba bu nu ba fu nu romb ñu xam ne waa kër Cheikh Modou Abdoulaye ngi nii saret du nu traversé oto du nu traversé nut du nu traversé dong yii dégg nga maam ak dong yi pénc mi dañuy mel ne malaayika bu ne yurub kër sëñ Saliou rek ci mujj gi léegi-léegi mu xanaa ñooñu waa kër Modou Abdoulaye xam nga ñun duñu ko dégg waaye ka mu toogal dégg nga am li ku mel ne sëñ Moustapha Guèye muy génn nañu sëñ bi de yëg na leen bi mu déggee si kase leen xanaa ñooñu kër Modou Abdoulaye lañu mu ne ko waaw kon moom liggéey sëriñ bi rekk la xam sëriñ Touba la daan liggéeyal te sëriñ Touba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la daan liggéeyal waaw kon diine l'islam moo ko taxoon a jóg
yoonu murid wi moo ko taxoon a jóg kon nanu xam sunu bopp xam li nu war Baay Faal buy dox ca doxin wa kenn waru ko yab war nay sol lu set di xeeñ lu neex di wax wax ju teey di jëf-jëf yu rëy te su jàpp dara nag jëf jëf lu mu rëy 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 nanga ko fàtte te xam ne jëfagoo Baay Faal kat noonu lay doxe waaye nag nag liggéey ba liggéey jeex nag moom xam na ne liggéey sëñ Bamba ci gën maam Cheikh Ibra Fall foofu la nu teg buntu këram yëpp laa wax foofi dem lool yi moo fiy dox bu weeru koor ñëwee gis ngeen loolu fii kenn du fi xaj bu maam Seyni bu Njaay gi dikkee gis ngeen ni mu mel màggal gii dégg nga maam donga yaa ngi ñëw bus yaa ngi dikk di indi donga yi dégg nga am te dañuy ñëw ko indaale seenum dugg ak seen ndawal ak seen lépp nag xam nga yooyu dong moom xam nga ne xam na ne liggéey lu nu kenn ko dul sëriñ bi sëriñ bay fay bu fekkente ne sëriñ bay fay nag lépp loo ko jëfal nanga ko xeeb sëñ bi kenn du ko jëfal looy naw ndax fi mu nu féete ñëpp xam na ko ànd gi nu ànd ak moom moo nu tee dem sawara kon ñun fan lañ ko féete bisam bii bu dikkee danoo war a góorgóorlu takk suñu ndigg yii lépp lu ñuy def ci bis bu mën a doon nañ ko def ci bisam bii nag mooy 18 safar am na ci nag loo xam ne xëy na am na ci ñoo xam ne ñoom danañ topp dégg nga maam sunna si waaye farata ji dëgg farata ji mooy le 18 ndax le premier safar sëñ bi génnul dem ci liggéey bi le 2 demul le 6 demul le 10 demul le 18 la génn dégg nga maam dem ci liggéey ba moom la daan màggalit sëñ Fallou Mbàkke mi woote màggal gi Touba ba ñëpp wuy si Touba le 18 safar la nu woo kon le 18 safar mooy bisub sëñ Bamba bi lépp loo def nag ci beneen bis bu mën a doon ci biir safar gi xëy na baax na waaye soo ko rënkoon denc ko di nga am ba safar gi ñëw nga def ko ci bu gën a baax nan bàyyi caaxaan yi ab taalibe day déglu ndigal sëriñ Muntaxa mii de mas naa dégg mu wax ko te booba kat dongay laa toogal fa Ndakaaru du leen wax lu mel nii ñu teg ci ñeenti fan mu wax ci rajo bi ñëpp di dégg nanuy waajal bés bi li ñuy def dégg nga maam ci yeneen bis yu ko ji dégg naa am na ci gox boo xam ne dajale nañu 17 millions def ko ci dégg nga maam safar gi la ñuy wax safar gi dégg nga maam bu safee safar mooy 18 gi bu ñu ko génnee ci safar amatul ci ñun mu rek kon bu nu jaawale bis yi waaye néewal sa doole su fekkente ne yow 17 millions yooyu su màggal gi jotee sax nga def ci yow 37 millions su 37 millions yooyu soo ca boole woon 17 millions yooyu mu gën a baax nan def yëf yi ci bésub sëñ Bamba bi nan ci yeewu loolu nag da nga ko wax waaye donc bu nekk ak yëg-yëgam waaye daal li liirti wóor mooy sëriñ bi daal moom màggal gi tax ñuy wax màggal gi moom fukki fan ak juróom ñett la ci weeru safar xanaa kon bu ñu fi jógee màggal le 25 safar baa le 28 safar baa le 29 doo ko gis le 18 mooy màggal gi yàlla nañ ci yàlla nag yóbbu jàmm sëriñ bi woote na wàcc na ku wuy si wàcc nga moo ci desaat te nag dongay duñu wàcc mukk sëriñ biy des amul sikk sàkk ne ku ñëw yow dagg nga sa paas dikk indaale sa addiya joxe saw sas boole ci dégg nga maam dangaa jaayantewaat te lépp sëñ Bamba tax sëriñ Touba kenn du ko defal dara dégg nga maam muy niil guraam du sànkar sa maam Moussa Ka ko waxoon kon yàlla na nu yàlla xiir ci di ko liggéeyal xale yi nag maanaam tout tànk yi am ngeen dégg nga maam liggéey bu rëy ndax sëriñ bi ñi ko daan xeex bari na sa jamonoom ceddo yaa ngi fi woon sëriñ su defaroo wul wi dégg nga maam ngir fiiraange ji ngi fi woon nasaraan bi nga xam ne booba 4e puissance mondiale la bokkul ak léegi si bi nga xam ne reculé na ba 7e puissance mondiale ñi ngi fi woon seytaane ngi fi woon kon ñun nanu góorlu fexe ba yoo yii ñu teet ko nele bay dund mën a bay mënal dara loolu nag la ca jiitu mooy defar sunu jëmm yii defar sunu bopp sunu jugee di dem ku nu gis na xam ne fa nu jëm aw yu rekk la ñuy seet bool bi sax buñ ci sukkee
su fekkonte ne lu dul aw yiw da cey nekk ñu bàyyi ko fa. màggal gi bernde la màggal gi bernde la te nag mbooloo mu toll nii saalixiina yaa ngi ci biir awliyaullah yaa ngi ci biir xutbu yeeg lab daal yaa ngi ci biir ndax yaa ngi dégg wax bi xaafisu alquran yaa ngi ci biir soo ñëwoon màggal si tey tëdd yi nelaw sax dégg nga am dana am loo yóbbaale mbooloo mu toll noonu xol yépp àndandoo doon benn da nga wuti jëmm ji sëñ Bamba mu wamban du jëmee ca yàlla ku fi ñëw dégg nga maam da nga fay amul sikki sàkka ku fi ñëw da nga fayu waaye nag ñëw ba noppi nag kóoj ko looloo bon soow day weex tàll rek waaw bul yëy sa guro burusu ca waaw bul takk deret dégg nga am toqal ko ca na weex tàll rek sëñ Tuubaa loolu lay nangu bu dee xale yi póot mi gën a tuuti laa wax póot mi gën a tuuti da nga ko fay ba waxuma laa nag póot mu mag mi am na ñoo xam ne dañuy ñëw ba ci biir dëkk sëñ Bamba bii di xëcc sànni ñooñu kat ñu ngi nax seen bopp waaw nan dem ba Ndakaaru ñu def ko fa gis nga fii loo fi def day fulu Makka soo fa julee ñaar rakka téeméeri rakka nga am téeméeri junni sax téeméeri junniy rakka Medina junniy rakka fii boo fi defee lu baax dañ koy ful waaye boo fi defee safaan dañ koy ful te buñ la ko gàllee dootoo dox da ngay diis yàlla musal ci loolu nanu góor-góorlu te xam li sëriñ bi bëgg ci dëkkam bii nit day gore sa kër baay sax lam fa bañ da ngaa war a fexe ba du fa am waxuma laa nag ki nga xam ne da nga koy yaakaar àddina ak àllaaxira kooku mooy Xaalil Moustapha dëkk ci ëttub Cheikh Ibrahima Fall bii sama turandoo moom yi nag mënuñu koo fay nanu gore mënuñu koo fay de waaw bu ñu xamee gis bu wala ñu xam mooyi bu wala ñu xam jaalibatul maraqib wala ñu xam sëñ Saaliwu Mbàkke wala ñu xam dégg nga maam sëriñ Abdoulaye Mbàkke Cheikh Ibra Fall a tax moo sulli dégg nga maam sëriñ bi li mu ëmboon taxaw naan mën a ñëw leen dara jaralug ko jaral na ko mu bàyyi ko ba yowmal qiyaam ñu dikk mu rammunu ndax téeméeri mën a benn bu yowaa ko gën te loolu la ko Cheikh Ibra Fall defal daf na ko yowa bàyyi làqatu bi waaw da ngay nan palet génn dégg nga maam dimbali jaam yi ñun bu nu amee ko nu dimbali sëñ Tuubaa moomee Cheikh Ibra Fall a ko génne baabul muridiin kër bala nga caa dugg da ngay aw ci buntu moom mooy buntu bi soo duggee bi ci biir te bëgg a gis li ngay xool lampe bee baax mooy lampe bi Cheikh Ibra Fall kenn mënu ko fee baax mooy lépp waaw mooy lépp kon nag bu nu yaakaar ne dañ koo war a roy ci di sol ay militaire yooyu roy ci ñun Baay Faal yi yar bi ci ñun ak tërbiya gi ñu tërbiya ñun laxasaay la ñuy def du nu dox de nga am di liisal mbagg du nu xëcc kap du nu tox di sànni ndax yaa ngi dégg wax bi liggéey Serigne Touba rekk ci lay nekk guddi ak bëccëg suba ak ngoon yàlla na ci yàlla saxal boo ko defee ba noppi nag bu ko gis nag bu ko gis de sëñ bi kenn du ko defal dégg nga maam ba jot àqam sëñ Touba li mu daaj wallaahi ku xamoon tuuti ci li mu daaj da nga ko sédd worma doo yaakaar ne mbir mi ay caaxaan la ñëw nekk ci sa bopp ak nekk dégg nga maam ci say plaisir u bopp déedéet bis bi mbégte la jàngal alxuraan moom dañ koo war a jàng ne nii jàngal alxuraan bu màggal gi waa nekk bu dul màggal rek dañoo war a jàngal alxuraan dégg nga war a jàng xasida war a def lu baax lépp waaye nag dafa bëgg nag le 18 moom bu dikkee ñu feetu ba ñëpp xam ne mbégte rek ci lañu war a ne feetu gi nag kenn ku nekk lay tax nga xam ne feetu nga am na ñoo xam ne ganaar la am na ñoo xam ne ay nen la am na ñoo xam ne ay xar la am ñoo xam ne gileem ki nag la am na ñoo xam ne caagiri la am na ñoo xam ne ñu xëpp dóori xiin yi ñu yëkkati turu yàlla wi loolooy tax dégg nga maam ñu xam ne ñoom ñu ngi kon nag lépp ngi ci biir bu nu fi def rekk lu sëñ bi bëggul waaye lépp loo xam ne lu baax la nan ci fexaam man ku ne soo demee ba ca biir nag gis ku mel ne paay bébé man la ci nga ne yàllaa ko dogal waaye man dama cee bëggoon a man rek ndax dégg nga wax bi waaw loolu la ab taalibe dégg nga maam di fannoo doo jug nag juge fu sori agsi war a jëf ju rëy te rafet ba pare dégg nga maam nga kooj ko nanu jéem a defaru turu yàlla donc soo ko tuddee
malaaka yeeg rawaan yi daw wut si la wut si sa gémmiñ gi di barkeelu buñ fa fekk rëkk waay beneen xet bu dul xetuk turu yàlla nan fa fekk xetu turu yàlla rek loolu kat ci la ñu war a ne àddina bi mataaun qalil dunya mataaun qalil dafa gaaw te nag kenn wóorul kenn ne da nga am téeméeri at te téeméeri at de fi ñu toll lu tuuti la jant bii fi nekk 1,5 milliard d'années lan wax ne da nga maam mi ngi fi bopp ba léegi te mi ngi nii rek kon ñun sunu juróom fukki at yeeg sunu juróom benn fukki at yeeg sunu ñeenti at yi dégg nga ku nekk kay dem nanu fexe ba bu nu demee fekk fa lu nu dul rusloo loo xam ne du nu rusloo sëriñ bi kat wax jeeg jëf jeeg li muy bari bëgg ñu jag dong la jag nag bay jagale sax nag la gën a yaakaar nag ci ñun nag loolu mooy yowmal qiyaam bis buñ fa taxawee sëñ Abdoulaye Mbàkke mu baax mi wax na ko su boobaa buñ ko woowee bala moo jug ñun ñii ñuy jug di ramm ba naan waaw ana ki nu woo ñu ne kii de ay gaayam dong lan woon ay dongoom lan woon kooku moom kon ku mu doon moom waaye loolu lay tax nga man ko fii nga koy liggéeyee da ngay génn ci caaxaan nekk ci dëgg rek yàlla na ci yàlla saxal yàlla na ci yàlla saxal waaw turu yàlla wi ngeen nekk nag ñoo ngi leen ci gën a ñaax te di leen ci gërëm te di leen ci sant ndax miftaaxul diin ak miftaaxul janna caabi ji ubbi diine nga dugg mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah kenn mënta dugg ci diine te awoo ci loolu yi soo tëboon di julli rekk ka woor te loolu wérul dara baaxugul àjjanaat loolooy tax dégg nga maam ñu dugg fa kon loolu mooy alalu maam Cheikh Ibra Fall nan ko fonkal sunu bopp te di ko defee ci defee wu sell bala nga koo def jàpp ba set xeeñoo parfum bu neex Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar sikki rek la daan xeeñoo waaw léeg-léeg bu sotti ci bopp bi ba mu feddal boo duggee ci néeg bi da nga xam ne da nga am as gore ngi nii xam ne jullit piire ngi nii taalibi sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall ngi nii yëf yi nekkul ci xaabar ji de déedéet da ngay fexe ba tey jii bu sëñ Tuubaa ne woon tël nga mën a jëflanteeg moom soo ko juboo dégg nga maam soo ko jubee mu ne la jàpp loxoom kay fa xaalu ka kon nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp ñii nu ci nekke nag moom naam baax na waaye sax ci moo am solo nan góorgóorlu ci sax ci waaw barkab Cheikh Ibra Fall ñoo ngi leen koy ñaanal nag yéen ñëpp waaw tabarkàlla waaw xanaa ñu ñaan rek yassir wala tu'assir yaa muyassir al asir yassir lana ya rabbana jamia ma yanfauna wa kufana jamia ma yadurruna wa hab lana fi daarayni tawfiqan wa ni'mal jaar ya hayyu ya qayyum ya jabbar ñoo ngi ñaan ci yàlla sunu borom ci barke màggal gu mag gi ci dëkk bu sell bii ak sëriñ bu mag bi ko xam ne moo ko sanc sunu borom guddal sunuy fan wéral sunuy cër yokk sunu wërsëg te saxal sunu jàmm ci barkeb Xaadimu Mustafa barkeb Cheikh Ibra Fall amiin yaa rabbal aalamiin 18 safar màggal gu mag bismillaahi fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abi bi fiika yàlla